mbokk yi maa ngi leen nuyu bu baax te di leen sant jaar la ko ci tur yàlla borom yërmande jërë ngeen jëf tey jii ci déglu bi ak topp gi ak may nopp gi saa su nekk jërëjëf timit ba ñu tàmbalee suñu njàngale ca ndorte la ba tey jii ñëpp ñi nga xamante ñu ngi ñuy déglu ndaxte suñu yéene ak suñu ñaan ak suñu jëmuwaay mooy xamle xibaar bu baax bi ni ñu ko Yeesu Kirist sante te sas la bi nga xamante ni dañu ko sas te it loolu mooy yéene yàlla te loolu waral Yeesu Kirist dee ca bant ba ngir yow ak man may déglu mbokk bi yàlla laaju la dara waaye leen rek lay laaj mooy gëmal yomb na li des maa koy def gëmal rek kon mbokk yi tey dinañu jeexal daanaka maanaam balaa njàngale mu mujj mi ci wax li nga xamante moo xewoon gannaaw bu Yeesu Kirist dekkee déglul bu baax ci màcc saar bu mujj ñaar fukk juróom-ñett aaye juróom-ñaar ba aaya fukk mu ne te ngeen dem bu gaaw wax ay taalibeem ne dekki na te jiitu ji na leen Galili foofu ngeen ko gisee lii la leen wax bi loolu amee nag jigéen ña daldi jóge bu gaaw ca bàmmeel ba tiit ak mbég mu rëy di jax seen xol ñu daldi daw ngir yëgal ko taalibe ya ba ñuy dem nag Yeesu tase ñoom ne leen maa ngi leen di nuyu jigéen ña jege ci laxasu cay tànkam di ko màggal Yeesu ne leen bu leen tiit waaye dem leen yëgal samay bokk ñu dem Galili foofu lañu may gisee mbokk yi lii moo xew gannaaw bi malaaka mi yëgalee jigéen ña nga xamante ni ñoo ñëwoon ca bàmmeel ba ngir xool néewu Yeesu ànd ak jaaxle ak tiis ju mat sëkk waaye malaaka mi ne te ngeen dem bu gaaw te ngeen yëgal mbokk yi ay taalibeem xibaar bu neex bii mbokk yi xibaar bi nga xamante ni moo ñu may tey yaakaar xibaar bi nga xamante ni tey jii moo ñu may dund gu du jeex xibaar bi nga xamante ni moo tax tey ëllëg ñuy dekk maanaam mooy Yeesu Kirist dekki na ndaxte Kirist bu dekkutoon kon lu ñu gëm lépp ak ay neen la ay léebi kese la waaye Yeesu Kirist ci boppam dekki na te jiitu na leen Galili foofu la Yeesu waxoon ay taalibeem ne fa lañ koy gisee maanaam foofu la waroon a départ yéeg asamaan foofu ngeen koy gisee lii la leen wax maanaam Yeesu Kirist loolu la waxoon malaaka mi tamit loolu la wax jigéen jooju noonu jigéen ñi daal di jóge foofu bu gaaw dem yëgali ko ànd ak mbégte mu rëy noonu mbégte mu fees ak seen xol ndaxte malaaka mi yëgal na leen ne Yeesu Kirist dekki na ñoonu ñu daal di daw ak mbégte ak bànneex ak gaawantu ngir yëgal xibaar bu baax bi ñi nga xamante mooy taalibe yi ne leen Yeesu Kirist dekki na noonu bi ñuy dem nag Yeesu daal di tasee ak ñoom mu ne leen maa ngi leen di nuyu jigéen ña ñu jege ci laxasu cay tànkam di ko màggal noonu Yeesu ci boobu daf leen a feeñu laata ñu àgg ci taalibe yi Yeesu daf leen a feeñu ci yoon wi ngir confirmer ngir dëggal li nga xamante ni moom la malaaka mi wax maanaam su leen Yeesu feeñutoon wala ñu àgg ci taalibe yi ngir wax danañu jaaxle wala danañu am xel ñaar waaye Yeesu daf leen a feeñu jigéen ñooñu ngir dëggal li nga xamante moom mooy malaaka mi wax ngir wane ne moom mi ngi dund déewut ngir tamit dëggal na maanaam dekki na kon Yeesu ci boppam moo leen feeñu ngir dëggal na mi ngi dund ngir seede na aussi ne mi ngi dund ngir ñoom ci bopp ñu mën a teg seeni bët gis ko te xam ne lii du ay nax du ay caaxaan waaye Yeesu Kirist dekk na ni mu leen ko waxee woon mbokk yi loolu mooy yaakaar ju ëpp ji nga xamante ni moom la ñu mën a am tey jii ne Yeesu Kirist dekk na Yeesu ne leen bu leen tiit gannaaw bi leen Yeesu tase ak ñoom daf leen njëkk a dalal seen xel dafa njëkk a maanaam defal leen daf leen a njëkk a aussi waajal ne leen bu leen tiit googu mooy tekki maanaam bu leen jaaxle ci dara man la maanaam kóolute laf leen jox ngir ñu mën a xam ne Yeesu moo leen feeñu mu ne dem leen yëgal samay bokk ñu dem Galili foofu la ñu may gisee bokk yi Yeesu doon wax mooy ay taalibeem ne dama yëgal ma samay taalibe xibaar bu neex bi noonu ne leen ñu tase ak man Galili foofu la Yeesu waxoon laata muy génn àddina foofu lañ koy gisee mbokk yi li mooy xibaar bu neex bi mooy Yeesu Kirist dekk na li mooy xibaar bu neex bi ne Yeesu Kirist dekk na jigéen ñooñu gis nañ ko te ay taalibe feeñu ne la ay yoon
muy dëgg na Yeesu ki dekk tey jii am na ñuy werante ne Yeesu dekkiwut wala tey ji am na ñu ko gëmut wala tey ji am na ñu jàpp ne du Yeesu la ñu daaj ci bant ba waaye moom la ñu daaj ci bant ba te dekki na mbokk mi Yeesu dekk na te ñëpp ñu wekk seen yaakaar dinañu dekk benn bis ak moom waaye ñëpp ñu ko gëmut danañu dee ba faawu sànku kon yow may déglu ndax gëm nga ne Yeesu dekk na ndax gëm nga ne boo ko gëmee tey jii di nga dekk ak moom wala da nga koy soofental wala da ngay jàpp ne Yeesu ki dekkiwut ay léebi neen la wala ay waxi neen la wala ay sos la mbokk mi ci lu wér na boo gëmul Yeesu Kirist ëllëg boo dee da ngay dee ba faawu te doo dekk kon xalaatal bu baax ci mucc gi jërë ngeen jëf maa ngi leen di jox dig daje ba njàngale bii di ñëw di ñaan yàlla barke leen